asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum Africa asalaamaaleykum diaspora ñu ngi leen di nuyu bu baax fi ñu leen doon nuyoo La Télévision seen bi nga xam ne moom moo ñu leen jukkil leen xibaar yi waaye nag du weesu loolu divertissement lépp loo xam ne rek maanaam société bi soxla na ko dinañ ci ñëw ci yéen. ngeen miin émission entretien bi nga xam ne moom ngeen tàmmu émission entretien saa su nekk day seet bi nga xam ne mooy leader politique yi nga xam ne ñoom la ñu fas yéene dénk suñu askan ñoom la ñu fas yéene dénk li nga xam ne moom mooy ci commune yaak ci département yaak ak mu mën ci doon rek ci réew mi di bëggee bu baax a baax monsieur Ba Daouda Ba moo leen fas yéene présenté li nga xam ne mooy seen émission entretien tey ma ñëw fii ci commune Yeumbeul Sud ñu gën boo xam ci commune boo xam ne moom la ñuy wax commune bu Baragay ñu gën a miin tey ma fekk si tey benn leader bu mu nekk ndaanaan dëgg muy Serigne Fall xam naa ne dama koy bàyyi mu présenté ak ñi nga xam ne moom mooy les téléspectateurs yi suivre La Télévision mu nuyoo ñoom ci émission entretien Serigne maa ngi lay nuyu bu baax a baax Naam Fall. maa ngi lay ziar bu baax di la nuyu ñëpp ñuy seetaan télé bi di am mbégte kontaan dalal leen fii ci Yeumbeul Sud dalal leen aussi fii sama kër ànd ceeg waa mouvement Jeunesse en Marche ñu naan leen mouvement Jëm waaw comme ni nga ko waxee rek maa ngi tudd Serigne Fall dëkk Yeumbeul Sud. jàngee fi màggee fi ba yàlla dénk ñu as tuuti ay diplôme ñu toog suñu dëkk di servir suñu population looloo tax ñu créé benn mouvement bu ñuy wax Jeunesse en Marche nekk mouvement Jëm ànd di liggéey ngir soppi xar kanamu Yeumbeul Sud soppi xar kanamu département Kër Massar et pourquoi pas le Sénégal donc ci tànk yooyu lañu nekk. Serigne Fall ñu ngi lay nuyu bu baax yow it wax dëgg yàlla ñu gis ni jeune boo xam ne très engagé même ci li nga xam ne moom mooy ci société bi waaye nag précisément ci fi nga xam ne moom la nekk ci commune bi nga xam ne moom mooy Yeumbeul Sud département bu Kër Massar la bokk bu toll nii ñu nekk ci département sànq da nga wax ne da nga am benn mouvement boo xam ne ci moom ngeen nekk mouvement bi su ma jubul xaw naa daté mu toll nii ci 7 ba 8 ans bi ñu ngi ba dem est-ce que lan moo la dugal tey ci nga maanaam samp li nga xam ne moom mooy mouvement ànd ci ak jeunes yi nga xam ne tam ñoom ñoo nekk fii ci Yeumbeul Sud. Merci beaucoup question boobu dañ ciy sawar a tontu ndax tey boo xoolee banlieue bi dafa bëri ay jafe-jafe en tant que ay ndaw aussi nekk fi jàngee fi defee fi lépp yàlla dimbali ñu rëcc ndax boo xoolee seen génération ñi ñu xam ne ñoo bokkoon classe ñu ci bëri daanaka seen jàng antuwul parce que temps bi mayu leen ko wala parce que moyens yi nga xam ne moo leen waroon accompagner amul wala cadre bi nga xam ne moom moo waroon permettre ñu mën a jàng ci jàng bu baax amul. ñu gis ne ñu ci bëri dañuy teel a bàyyi parents yi les moyens font défaut accompagnement beeg jafe-jafe inondation la leneen ak leneen muy problème yu bëri yoo xam ne dañ koy dund ñun en tant que ndaw nag suñu rôle dañoo war a nekk ay acteurs doon acteur mooy ñu ñëw taxaw xool jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy dund ñu fexe kaa résoudre suñu bopp ba keroog état du ñu ci fekk si moom moo tax ñu créer mouvement boo xam ne dañ ci ànd ak ndaw yi jeunes yi femmes yi ñëpp ensemble ñuy xàcceendoo di dóorandoo pour que jafe-jafe yi nga xam ne ñun bañ ciy toll dund nañ ko di am problème mu cahier di am problème mu jàng di am problème mu inondation ñu mën kaa taxaw ba sañu rakk yi nga xam ne ñooy topp ci ñun di ñëw ñu bañ a daj jafe-jafe yooyu looloo waral tey ñuy accompagner xale ci ay cours de renforcement ay fourniture scolaire inondation bu amee duñu xaar état duñu xaar kenn ñuy simmeeku ànd ak population bi sañuy dërëm sañuy ñaar dërëm ñu fexe ba jële fi ndox mi ak sañuy bonne volonté yi nga xam ne aussi dañuy accompagner ci dynamique bi nga xam ne moom la ñu nekk mais l'essentiel mooy ñun ñooy jël suñu destin en main moo tax suñu mouvement bi mouvement Jëm lañ ko tuddee ci wolof ay ndaw yu jug di jéem ngir sopp xar kanam dafa yaatu côté éducation xar kanam bi dañ ko war a changer ndax xale yi dañoo war a fexe de telle sorte que ñu mën leen a maintenir à l'école ba à un certain niveau ku bëgg a jàngi métier dem jàngi métier ku bëgg a continuer seen jàng continuer ko côté inondation ñu fexe ba problème yi ñu am solution yi di jóge ci ñun ba keroog état duñu ci fekk suñu bañ a toog rek di xaar état di ñu defar ci côté santé bi aussi gis nañ ni Yeumbeul district yi fi nekk demeewul woon noonu te am na problème yu bari yoo xam c'est des problèmes sanitaires yoo xam ne c'est lié à l'insalubrité ñun en tant que ay ndaw aussi defoon nañ ay sensibilisation ànd ceeg waa ministère de la santé surtout ba tuberculose amee fii ñu defee woon fi journée mondiale de lutte contre la tuberculose ñun aussi ñu am ci taxawaay bu am solo boo xam ne
defoon nañ benn caravane de sensibilisation population bi pour xamal leen ni kat feebar bi ñu ngi fi bëri na te ba pare traitement bi c'est gratuit et cetera ak yeneen fànn yu bëri yoo xam ne jot nañ ko fee def parce que ndaw boo nekkee ci dëkk da nga war a xool loolu jëriñ dëkk bi parce que jàng nañu mais boo jàngee rek yàlla suturaal la nga dem nekk ci yeneen activité waroo bàyyi sa fief fi nga xam ne fa nga bàyyeekoo donc li ci am solo ñu fexe ba ñeneen ñu mel ni yow ñu mën ka faa créer loolu nag pour mu am il faut xale nga leen di motiver di organiser ay activités yoo xam ne da ngay récompenser les meilleurs élèves di organiser ay cours de vacances gratuits ay cours de renforcement gratuits di leen évaluer. gis nañu ne jamono yi ci yooyu nga gën a nekk parce que gis nañu yaa ngi dem ci kit scolaire yi yaa ngi dem ci yu bëri distribution ay ton yoo xam ne parce que loolu lañ jàpp ni tey jeunesse bi yëmbal ñu ngi commencé di conscient ndax dafa am solo ñu investir sur le capital humain moo tax ëllëg ñuy am ay cadre di am ay ndaw yoo xam ne dinañu mën a soppi xaranum dëkk bi ndax développement c'est une question de mentalité fekk mentalité bi changé wuñ ko wala fexewuñu ba tëgg ay nit yoo xam ne ëllëg dinañu jomb def lu bari dinañu xalaat ni seen dëkk moom moo war a nekk cëggal guy bi ci lépp lu ñuy def moom la ñu war a jiital donc bu boobaa yenn pratique yu bari yoo xam ne dañ koy dinañ ko jomb capital humain boo ci investirul ëllëg la lay metti ci sa gox ci ñoom lay jóge ndax jeunesse boo ko occupé wul mu occupé boppam boo leen jàngalul bu ñu génnee ku ñu taseel jël sa alal ndax da ngay am soxla comme ñëpp am ay besoin comme ñëpp léegi say besoin boo ko mënul satisfaire keneen ku xëy di daan dooleem boo taseeg moom ci mbedd mi tey da ngay jël alalam boobaa insécurité day installé wu mais bu nekkee investir nañ ci ñaangu xale yi fexe leen a maintenir à l'école ba ku ci génn même bu nekkee da nga bëgg a teel a bàyyi jàng métier ñu créer des centres de formation professionnelle et technique pour mën leen a recaser foofu xam ne bu ñu paree dañu am diplôme bu am qualification sur un métier bien défini bu ñu paree dem exercer wu bu boobaa boo génnee di nga tal leneen boo liggéey wàcc di nga tal leneen lu dul génn ndax da ngay dox wala ngay jël alal jàmm ndax ku nekk di nga am loo suturloo. mu nekk loo xam ne c'est très important parce que rare na ma dogal leader sax mu développé lu mel nii kon mouvement bi li nga xam ne moom mooy gëstaay bi dëgg mooy da ngeen di ñëwaat pour benn vision ci banlieue bi ci beneen vision ci Yeumbeul Sud mooy jeunes yi parce que baat yi leen wax yu ci mel ne fii tey ay caaro yeeg ay yëmbal ak ñu ci mën ci doon da ngay dégg ñu naan yëmbal yaatu seen slogan yooyu yaatu bi dafa war a nekk loo xam ne positif lay doon mais pas négatif. xam nga dëgg mouvement bi ci tànk yooyu la taxaw pour def. ci loolu lay dox sax ndax ñun depuis bi ñuy créer mouvement ba léegi ci social la ñuy dox social bi jógewul ci loxoy kenn sañuy propre moyen lay jóge te dañuy jug di daanu comme ñëpp mais dañoo am esprit de partage bi warul yam rek ci social te social dafa yaatu mais Sénégal ñu ci bëri dañoo jàpp social muy yëkkati xaalis dimbali nit loolu dépendance nga koy def da nga koy tàmmal tàllal loxo alors que bu nekkee da ngaa def ci moom loo xam ne ëllëg bu la gisee bu la gisul bu weer bi dee dina am lu mu teg ci loxoom yóbbul njabootam kooku yaa ngi koy dimbali social la ndaw bu toll ci jàng nga accompagner ko encadrer ko yaa ngi koy defal social di ko dimbali ndaw boo xam ne dafa jàng ba classe d'examen am problème këyit nga fexe mu am këyit ba mën a wéyal jàngam yaa ngi koy dimbali mouvement bi ci aspect yooyu lay dox ak yeneen aspect yoo xam ne daanaka bañ koy def sax état dafa ko woon muy temps Covid bi avant état def ay denrées yooyu ñun jàppoon nañ ni période bi dafa metti woon si ñëpp sañuy dërëm ak sañuy ñaar dërëm ak sañuy ami d'enfance ñeneen ñu di jënd ay fonds yu dëgër di dimbali population ci Korité Tabaski yeeg yëpp ñu doon jël ay denrées ay ginaar ak yeneen di ko dimbalee secteur bi yëpp yàlla defoon ni ñu amoon ci ñu am solo. beneen bi aussi on avait eu des partenaires yoo xam ne comme une chambre internationale di nuyu de passage son président de l'époque monsieur Souleymane Diouf ñoo ci àndoon identifier ay daara yu nekkoon fii temps couvre-feu bi comme que xale yi dañ leen doon tere ñëpp sax laay wax dañ doon tere ñu génn dem à partir de 20h nekk si vaquer say activité couvre-feu bi donc du coup ñun ñu xam ni kat daara yi nekk na lieu yoo xam ne xale yi dañ daan jàng bu ngoonee ñu dem yelwaane du ñu reeree ñu xam ni kat moment bi xale yi mënatuñoo génn ñu dajale ñu ut ay saaku ceeb ay biscuit ak ay denrées alimentaires yu bëri en tout cas mobiliser ko identifier 4 daara xawma 3 yi nga xam ne ñoo nekkoon ci zone bi
ñu dem yóbbul leen ko pour nga xale yi bu guddee ñu mën di am lu ñuy reeree. te loolu li ko ñi mu waroon mooy état yéen da ngeen a xam ne da ngeen nekk ci gox te bu leen nekkee ci gox it yéen maanaam li nga xam ne moom la état war a def yéen ñeneen ci war a jàppale état avant état di ñëw. exactement ndax ñun ñoo ko njëkk a def ñun def nañ ko ba pare après état ci la soog am programme boobu teewul lañ doon def dañ koo wëyal parce que nit comme li may wax toujours da nga war a xool loo war a jëriñ sa gox ndax développement moom mooy lépp politique bi peut-être daf ñu dab suñu activité de développement ndax ñun bu ñuy nekk xale la ñu amoon association bu ñu wax association des jeunes pour le développement de l'environnement boobu lañ ko créé mënuñu woon sax wax ci mbooloo ànd ak sañuy morom di def social di bale école yi di nettoyer di organiser ay cours de renforcement yoo xam ne on avait même pas le niveau mais certes il y avait la volonté boo xam ne moom moo ñu doon dimbali ba sañu grand yi ñu gisoon ñu doon nekk université ak yooyu bu ñu leen sollicité ñu doon ñëw di ñu ci jàppale. donc juste pour montrer que lu ñu dugal ci politique nekkul lu hasard. parce que dañu cee ramper ba à un certain niveau ñu créé mouvement ànd wëyal liggéey bi ndax tey toll nañ foo xam ne lépp loo bëgg a def tey yeggoo fa ñuy séddale pour nga matale ko day xaw a jafe. d'accord kon su ma déggee maanaam social bi nga doon mën a def lépp te séntuwoo ci dara boobu ba nga koy def boobu apolitique nga woon maanaam mouvement bi boobu apolitique la woon. boobu amagul sax mouvement boobu association la ñuy waaw nekk ay xale d'accord boobu amaguñu sax BFM. boobu ñu ngi woon ay collège nekk xale yu ndaw di ko def ba mouvement bi ñu ngi ko créé en octobre 2018 décembre 2018 ci la ñuy def cérémonie de lancement bi. ok ba ngeen defee mouvement bi ci nga jël décision la nag fi mu toll nii pour ma jotee dëgg-dëgg yi ma bëgg il faut que ma dugg ci politique. exactement ndax tey réew boo ko bëggee defar dafa am ay instance de décision nag mooy fa ñuy séddalee boo fa yeggul doo mën a séddu bay séddale te gox bu nekk am na ay préoccupation boppam tey ñi nga xam ne ñoo nekk au sommet ku fa toog tamit sa commune ngay défendre sa région ngay défendre say jafe-jafe dëkk moom nga fay défendre moom ngay porter mais pourquoi pas ñun bu ñu bëggee porter li nga xam ne mooy sañuy jafe-jafe fii nga xam ne moom la ñu nekk muy commune Yeumbeul Sud wala département de Keur Massar te yegguñu fa ñuy waxtaanee Sénégal fa ñuy décider est-ce que loolu dina mën a soppi am na loo xam ne sa salaire kese wala say moyens personnel mënu koo defal peut-être di nga jéem def le minimum mais pour nga matale ko am na loo xam ne état moom moo la ci mën a dimbali daf foofu boo ci jotewul wala instance de décision yi boo fa yeggul doo mën a mottali sa yéene bi nga xam ne am nga ko sa biir dëkk. d'accord mu nekk lu am solo di leen fàttali ne ñoom fii ci commune bu Yeumbeul Sud certifié nga xam ne moom mooy monsieur Serigne Fall wax dëgg yàlla yor mouvement bi nga xam ne ay jeunes rek lañ ay jeunes ñoo fi nekk mais ay jeunes très engagés nekk ci li nga xam ne moom mooy ci situation bi nga xam ne moom mooy Yeumbeul fi mu toll mais nag mu croise bu baax a baax département bu Keur Massar yëpp aussi ndax boo waxee Yeumbeul Sud da ngay wax Yeumbeul Nord da ngay wax Malika yooyu yëpp benn kii la boo xam ne voilà tout le temps ñu dégg fi ay problème yoo xam ne ñu ngi fiy am te ba tey ñu ngi continuer di am boo duggee ci problème foncier mi ngi fi am boo duggee ci problème insalubrité mi ngi fi am problème insécurité mi ngi fi am ba tey lan moo tax ba tey Yeumbeul maanaam boo waxee tey damay croiser ñaar yooyu ñu Yeumbeul Sud ak Yeumbeul Nord lan mooy problème mu dëgg suñuy acteurs yi nga xam ne moom mooy autorités yi fi nekk lan mooy seen problème dëgg pour ñu mën a régler situation boobu noonu. waaw problème bi man jàpp naa ni ñàkk a booloo moom mooy suñu problème majeur parce que am na loo xam ne buñ ko waree xeex ñoo war a jël suñuy casquette politique teg ko fële te suñu problème mu deux voies lan moo tax ba léegi mënul sotti parce que dañoo booloowul ñun jeunes yi kese ci nekk di daw ak activistes yeeg yooyu ñoo ci nekk di def point vert di jox di marche di def lu nekk mais tey suñuy autorités yi nga xam ne ñoo fi nekk am nañ fi ay ministre am nañ fi ay DG ak yeneen ak yeneen ñoom fii la ñuy yeewoo ñu ci bëri bokk ci ñenn ñi fii la ñuy yeewoo bu nekkee peut-être dugg nañ ci diggante peut-être seen fonction moo leen ko may mais xam nañu li nga xam ne moom mooy sañuy jafe-jafe ci dëkk bi problème voie dañ ko am fii nii boo xoolee yoon bi boo jógee tournant Yeumbeul pour egsi Tali Diallo mun nga fay def même ay 30 minutes ci benn tronçon bu ndaw alors que loolu du yoon tey urgence bu amoon tey pour oto dugg fi évacuer malade wala dara ñaan ñu ko yàlla ay lakk ak leneen pour ñu ñëw dañuy met tey bëccëg boo fi jaaree ñaari oto yi ndaw laalante wala dara embouteillage day reflété wu ba caaro jumaade wala lu ko ëpp kenn du dem kenn du dëkk alors que au moment où on parle
peut-être mën na am ñoo xam ne feebar nañ ñu war leen a évacuer wala ñeneen ñu am ay urgence yoo xam ne mën nañ koo régler mais tey boo fi jóge woon di dem Dakar yow nga quitté fi jóge dem Touba boo xewee yow mi dem Touba yaa may njëkk a egg te fii nii distance bi ba soriwul donc loolu yëpp ay jafe-jafe la te jafe-jafe yooyu nag ñuy dund ñun ñëpp ñu xam ko bu tawee ñu am problème yoon paas yi yokku ñun ñi fi dëkk ñoo war a joxante loo xam ni am na loo xam ne bu jotee du xeexu politique mais xeex cause la pour une cause commune pour population bi bu boobaa casquette yi dañ ko war a teg fële ñun ñëpp joxante loxo xàcceendoo dóorandoo mooy tax solution am problème foncier moom ñun yàlla daf ñu dimbal ñu jëmbal sud suñu suuf amuñu suuf daanaka li fi des ay tronçon yu ndaw ay portion yu ndaw yoo xam ne daanaka ci loxo état la nekk donc lépp lu ci nit def tamit day neex état mu bàyyi mais amuñu droit def ci dara ndax ci loxo APIX la nekk ci loxo état la nekk donc amuñu foncier bu nekkee yëmbal nord ñoom yàlla dimbali na leen ñoom dese nañu as tout côté gàddaay. mooy problème bi foofu tamit problème mu litige dafa bari. te comme bokkuñu commune du ma bëgg di mettre en marge wala mettre à waa exactement mais au niveau du département de Kër Massal li ñu fi war a defar bari na ndax département bu bees la te département bu bees day laaj ay infrastructure war nañoo am benn stade war nañu am hôpital nu mu dee dañu am niveau 2 wala niveau 3 pour que ñi nga xam ne ñoom lañ doon évacuer ñu leen yóbbu ay Dalal Jàmm wala ay Dantec wala feneen ak feneen ñi mën di feebar di faju fii ndax département bi mooy deuxième département bi nga xam ne moo gën a mag ci Sénégal à part Mbacké bu ma juumul département Kër Massar moom mooy deuxième département bi nga xam moo ëpp nit te loolu bombe à retardement la sur le plan sécuritaire dañ ko war a renforcer sur le plan sanitaire dañ ko war a renforcer sur le plan éducatif dañ ko war a renforcer ndax tey facteur yooyu moom mooy tee dëkk mooy tax dëkk di am sécurité tey ndaw ñooñu wala ñu fay yeewoo boo leen fexewul former leen jàngal leen boobaa da ngay renforcer insécurité bi te insécurité bu renforcer wu agression beeg violence bi day bëri boobaa tamit police ak gendarmerie seen rôle mooy jàpp déférer te buñ la jàppee déférer nga doon beneen charge ci état te loolu buñ ko investiroon amaana ci école de formation gunge ndaw ñi def des points de kii yoo xam des points de financement comme ay DER ñu jéem ut ay cabinets yoo xam ne c'est des cabinets délocalisés yoo xam dañ koy def au niveau de la banlieue zone bu nekk am fa des cabinets de proximité xam ne ndaw yi dañ mën a am accès foofu mais tey boo bëggoon financement tey ñu naan demal DER yow pour nga xam point fan la nekk sax problème la koo xam ne daanaka génnam Caaroy Jumaa da leen Pikine Kër Massar boo ñëwee ñu bëgg la laaj yenn garantie wala ñu lay laaj business plan léegi man formé wuñ ma ci nan la ñuy élaborer business plan léegi nan laa def ba bénéficier ci financement yi donc loolu discrimination boo xam ne banlieue bi dañ ko gis seen bopp moo tax bu làmb amee bu tasee tey ku nekk am problème parce que ful boobu ñuy gis muy drainer di def lu ko neex te police du ci mën dara loolu état daf ci war a jug xam ne lii dañ ko war a arrêter pour ñu arrêter ko nag mooy ñu créer ay centre de formation professionnelle et technique jéem a maintenir ndaw ni jàngal leen métier doot ay programme yoo xam ne ay comme bi fi amoon te xam ni waa Espagne ñu soxla woon ay nit ñu jël ay quota di jël di yóbbu chaque année bu dara amee ñu xool ñu formé ci ñoom ñu jël leen yóbbu état bu soxlaa ay recrutement ay menuisier maçon wala na muy jël ci ñoom di yóbbu commande publique bi ñu ciy boole sañu artisan yi mais bu loolu yëpp amul tey ñooñu am soxla mais bu événement yooyu amee la ñuy profité bu jeexee ci pour mën a lijjanti seen bopp. la ñuy profité pour lijjanti seen bopp waaye en parlant de voilà de programme côté bi nga wax noonu parce que damay ñëwaat ci Yeumbeul Sud ci sa programme lay wax en parlant de programme ndax li nga fi wax ni yëpp dafa nekk loo xam ne pour leader di ko wax day nekk problème. parce que dañu situé li nga xam ne moom mooy problème yi am actuellement fi mu toll nii ci banlieue bi yëpp mais précisément fii ñi nga xam ne moom mooy ci Yeumbeul Sud ndax boo gisee ci diggante bu gàtt dañuy gis ay lu ci bëri sax bu ñu leen defaral ay police dañ leen defar pour la parce que dañuy wax naan parfois dafa ñu baal ma ci kàddu yi dafa bëri ay délinquants dafa bëri nangam ak nangam est-ce que jeunesse bi loolu la mérité est-ce que laajul nit ku teg programme comme tey benn Serigne Fall bu teg benn programme boo xam ne pour jeunesse bi bi nekk ci commune bi nga xam ne ñoom dinañ xam ne ñoom waratuñoo dem di dugg ci kaso yi waaye dañoo war a ñëw pour tedd pour commune bi. mais loolu moom mooy dëgg récemment dimanche bi passé rek xaw ma le samedi ñi nga amoon benn daje fii avec le programme Jokkoo ak ndaw ñi bu Cheikh Gallo organisé woon ñu ne ñu amoon ci taxawaay bu baax ak les jeunes cadres de Yeumbeul il y avait la présence du maire de Yeumbeul Nord Yeumbeul Sud ak le ministre
Aliou Sall ñoom ñëpp teewoon nañ ak yeneen kilifa ak ay directeurs généraux donc bañ toogee tamit loolu laa leen wax le ministre nee na nañu bind ay programme mais bu ñu nekk di théorie rek matin midi soir mais tout ce qui est programme ñun bind nañ benn projet boo xam ça porte sur les centres de formation professionnelle et technique pour que ñu mën koo installer au niveau de Yeumbeul Sud parce que da ngay gis ay ndaw yoo xam ne di nga ci yoon boo xam ne neexu leen mais amuñu choix parce que dañoo ut buntu boo xam ne dañ ciy dem pour génn ci loolu ba léegi ñu tëjal leen ko donc léegi lan mooy solution booy amuñu kayitu juddu ñu ci bëri dañu am problème kayitu juddu déclaré wuñ leen amuñu carte d'identité tey kuñ ci ramax da ngay tëddi problème yooyu yëpp am booy amuñu métier mënuñu leen dugal ci benn programme mënuñu am permis mënuñu am dara donc il y a des choses yoo xam ne pour ñu régler ko il faut que nga jéem a investir ci ndaw ñi investissement bi mooy ngay créer ay infrastructures yoo xam ne am ay programme yu dëgg yoo xam ne dina mën a gunge ndaw ñi ndax man li ma gëm mooy capital humain boo ko forgé wul boo ko amul sa dëkk loo bëgg développé du développé wu tey li ma bëgg Yeumbeul changé lu ma sonn te investir ma ci capital humain ndaw ñu tàggat leen ñu am xam-xam am métier mën a exercer ñu xool yan programme lañ leen mën a dugal pour que seen insertion mën a yomb fekk loolu réussir wuñ ko mënuñu sori parce que dëkk dafa war a bëri ay cadre bëri ay autorité pour que ëllëg ku ci nekk fa nga nekk ngay mën di jàppale ay nit koo ci mën a dugal nga dugal koo ci mën a lijjantil financement accompagnement nga lijjantil ko mais bu ñu toogee dëkk ñuy lim benn autorité ñaari autorité mooy wan ne dëkk bi doxul. dëgg la mooy wane ne dëkk bi doxul ci cadre programme boobu aussi est-ce que ci sa biir programme maanaam programme nga ci li nga xam ne mooy ay formation parce que nit pour nga def ko cadre il faut former ko moom mooy manque. formation mooy le soubassement ñun dans nos programmes yi nga xam ne dañ koy faral di def dañuy def ay 48 heures yoo xam ne ci formation rek la ñuy def femmes yi invité woon nañ leen fii ci école Mamadou Madi Ndiaye ñu ñëw macha allah ci salle bi ñu indi seen moroom naataangoo jigéen bi nga xam ne dafay gérer entreprise mu ñëw former leen ndax ci gestion la leen former ndax dañoo xool ni suñu yaay ak suñu sœurs yi da ngay gis ko yor benn table li ci jaay ndékki mais 10 ans même table bi la yor du am benn évolution du teg jéego mais lan mooy problème bi nga gis kuy jaay gerte pendant 10 ans ci jaay gerte boobu fa ngay jàngee ba ni ngay pare nekk ci leneen boo ñëwee ci même table bi même gerte bi nga fay gisaat doo gis mu teg jéego quel est le problème looloo waraloon tey ñu organiser benn ngoon boo xam ne ñoo invité groupement ak femmes yëpp invité seen benn naataango boo xam ne aussi dafay gérer entreprise mu dafa leen formation sur la gestion pour que nit war ngaa mën a jóge ci table dem ci boutique jóge ci boutique dem ci magasin jóge ci boutique magasin di yéeg avion di jënd ay bagages di dem di ñëw àdduna noonu lay doxee mais nekk ci benn stade rek doo pause doo passe loolu taxawaay la ndax formation bi yaa ngi ci wut solution ñu ngi ci wut solution parce que moo tax ñu leen defa formation sur la gestion parce que tey booy liggéey ci côté gestion wala ngay jënd ak jaay dafa am xaalis boobu moom ak xaalis boobu bi ngay liggéeyee donc waroo jaawale sa xaalis ak xaalisu business bi tey da ngay gis ku dem marché war a am par exemple nga war a liggéey 1000 francs nekk sa budget nga jënd yi ngay jënd yëpp am defe la 200 nga ne xaama jënd ci gerte wala xaama jënd ci ndox xaama jënd ci leneen mais loolu ngay jënd warul bokk ci xaalis bi ngay investir parce que loolu beneen type de consommation la bokkul ci business de sorte que après doo xam léew li nga liggéey ak li nga am donc loolu yëpp il faut nga ràññee sa xaalis ak xaalisu business bi loolu yëpp c'est des choses yoo xam ne dañ leen ko war a jàngal xamal leen ko te ki ñu indi woon mu nekkoon directeur de sa entreprise aussi wax na leen ko mais leen il faut ngeen di tenir comptabilité de manière élémentaire li nga consommé li nga paas yëpp nga jël ko bind ko xam ne lii laa ci dépensé ak li ma jaay ñaata laa ci am li ma ci am fan laa ko war a dugal lii laa war a denc lii laa war a def ci sama bopp lii laa war a def feneen ak feneen ak feneen boo ko defee à un laps de temps di nga xëy gis ni sa xaalis yi nga doon dajale mën na laa defalaat beneen source d'investissement boo xam ne mën nga ko dugal feneen parce que ñun on a la chance de fréquenter certains producteurs ñi nga xam ne dañuy bay certaines productrices ay jigéen surtout ndax góor ñi ñu ci bari daanaka ñoom seen investissement demeewul noonu mais jigéen ñi nga xam ne ñu ci bari moom ñoom dañuy dajeel ci wàllum mbay mi am na ci ñoo xam ne bu ñu bayee ba am rendement ba jaay dañuy jël xaalis bi nga xam ne am nañ ko en terme de bénéfice ñu def ko beneen source d'investissement ñu diversifier seen investissement jënd ko ay moto cartou wala ñu jënd ko ay frigo wala ñu jënd ko ay jur yar ko pour que mu jural leen beneen source de revenu boo xam ne dina leen mën a dimbali am na ci ñoo xam ne sax seeni doom ñoo leen di jëndal ay moto 4 roues 3 roues yi pour que ñu ciy liggéey di leen verser
donc yooyu yëpp ay sources de diversification des ressources la. d'accord ndax loolu moom mooy tax yow say risque di mën a wàññeeku. mais malheureusement ñu ci bëri tey bu ñu amul yenn formation yi pour ñu am ko day comprendre day xaw a métti. jeunesse bi tamit xam nañu insertion dafa poser problème nga gis nañu comportement jeunesse bi léegi. tey mënoo di ut métier ba pare di am yenn comportement tey man duma la ñeme boo ñëwee entretien dafa war a am na comporté woo am nooy solo am nooy waxee. mais léegi langage de la rue bi moom moo dominé ci structure yu bëri te ndaw ñi buñ ñëwee bëgg a affronter le monde du travail nga ñëw am ak man benn langage en tant que recruteur duma la ñeme. moo tax defal nañ leen ay formation sur le leadership développement personnel ak ay professionnels ñëw accompagner leen aussi woo jeunes yëpp invité leen ci école bi former leen ci loolu ndax tey mënoo bëgg métier ba pare bëgg a am yenn comportement yi di ak yenn colin yi wala yenn kàddu yi nga koy génne donc recruteur bi du la ñeme te bu ñu lay recruter commission mooy recruter donc yooyu yëpp c'est des choses à prendre en considération moo tax aspect boobu ñun dañ ciy veiller bu baax a baax ndax gis nañu langage de la rue bi dafa xaw a bari te léegi wax ji léegi moom doo comprendre dañ koy ràññeewee nitu yëmbal yi nitu Médina yi nitu nangam parce que ku wax rek di nga xam ne kii fi la dëkk et loolu warul am ci société bi en tant que jeune ak yooyu xam naa ne programme bi dinañ ci gën a yaatal ci bi nga xam ne bu ñu jëmee ci anniversaire bi nga xam ne moom lañ di waajal pour mouvement bi date bi kañ la loolu balaa ñu dugg ci li nga xam ne moom mooy dernière partie bi ñu waxtaan li nga xam ne mooy actualité réew mi mouvement bi dafa mel ne day waaj dugg ci 8 ans wala 7 ans ba war cee def li nga xam ne moom mooy anniversaire bi def ci benn meeting waxtaan nañ gën ci yaatal programme bi gën ci waxtaan ak programme bi. waaw anniversaire mouvement bi moom la ñuy waaj def incha allah di ñaan yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm. ndax comme ni ñu ko waxee ñu ngi ko créé woon en octobre 2010 ba décembre ñu def seen cérémonie de lancement donc décembre bi incha allah la ñuy am 7 ans. bu neexee suñu borom te bëgg nañ koo def benn événement bu mag ndax population bi namm nañu te ñu ngi xaat yu bëree te moment de communion la ndax mouvement jéem famille la donc couche yëpp mi ngi foofu tranche d'âge yëpp mi ngi foofu te c'est le moment venu en tout cas ñu wanewaat ni ñi ngi fii te am na liggéey bu am solo boo xam ne ñu ngi koy def pour waajal échéance yi di ñëw incha allah. donc loolu daal la ñuy préparer di lancer waale un appel à tous les yëmbaluwaa ak ñëpp ñu nekk ci département bi di leen ci invité di leen ci woon ñoom ñëpp ne leen kat jeunesse en masse taxawaat na te ñi ngi waajal ay mbir yu am solo te ay kàddu yu am solo aussi ñu ngi ko fay waaj a génne incha allah. d'accord incha allah di leen waxaat rek ne ba tey yéen a ngi ci biir émission entretien ba tey monsieur Serigne Fall la ñu am fii ci émission entretien monsieur Serigne Fall. bu ñu duggee ci li nga xam ne moom mooy actualité réew mi fi mu toll nii ma ngay dox ñi nee nañ ma ngay sox kenn xamut xaw naa jafe en tant que ki nga xam ne moom mooy leader ñu fekk si depuis tey gis nañu réew mi fi mu toll nii ñu ngi commencé xaw ma day attardé wu xaw ma day dem ci li ñu tuddee ay dettes cachées ba tey ñu ngi koy wax FMI jox na pouvoir bi dëgg jox na Macky dëgg nangam ba tey ñu ngi ci def est-ce que réew mu bëgg a dem war nañu attardé wu ci loolu wala boog yoon la ñu rek la ñuy soog a mën a avancer. bon côté boobu moom li ma ci waxoon laa ci waxaat rek ndax nit moom booy soog a ñëw ci nguur maîtriser goo li nga xam ne moom mooy dossier dañ ciy tey ndax man dette cachée man nuñ koy defee man nuñ ko mën a nëbbee man jaaxal na ma. dette bi nuñ ko mën a nëbbee. ba structure yu mag yi nga xam ne ñoo ŋànk ministère des finances. BCEAO FMI. muy échappé leen. man je ne pense pas que ni man loolu mën na nekk. te li doy waar li gën di doy waar président Macky ba mu defee lettre am ba dugal ba léegi déggatuma kenn ci ñoom wax ci lu dul keroog ki nga xam ne moom mooy directeur su FMI ba mu génnee wax la coow li commencé waat wax parce que dette similaire la wax. doy na waa de ndax wax dëgg yàlla man finance laa jàng. j'ai mon master en ingénierie des finances spécialité banque finance assurance. mais vraiment nu ñu mën a cacher dette bi ba structure yooyu yëpp gisuñu ko. xamuñu ko BCEAO surtout xam ne xaalis bay dugg fa lay jaar te gisuñu loolu FMI mi nga xam ne moom mooy jël xaalisam di ko fa dugal avec experts yi moom kàngam yi mu am mu échappé leen wax dëgg yàlla bu amee man dina ma jaaxal torop mais l'essentiel am na loo xam ne fóotu biir néeg la même bu amoon nekkul lu ñuy wax ci penc parce que day fragiliser sa économie sa économie dëkk
moom moo tax actuellement sañuy note mi ngi dégradé wu chaque instant ñuy gën a arrière ay C1 ak C nangam benn bailleur duñu wóolu kenn duñu wóolu duñu jox xaalisam te FMI benn levier la boo xam ne au-delà de l'accompagnement financier dañ lay accompagner sur le plan technique avec des formations et cetera say équipe say staff ci gestion leneen ak leneen donc ñoom seeni wax ak seeni jëf dafa xaw a wute ndax mënoo ne yow gëmoo FMI xalab nga FMI tey nga ñëwaat bëgg a ànd ak FMI président bu ne taalal na loxo FMI bëgg nañ ay financement premier ministre génn jaar fee mais paradoxe boobu mun am au sein du gouvernement il faut que tànk day taali wala mu banque dañuy ànd ak FMI nga xam ne FMI il est incontournable tànk bi taaliwul banquewul donc mbir moom day taali wala mu banque da ngay ànd ak FMI wala ànd ma ak FMI ngeen concentré wu te jamono ji Sénégal mënul demal boppam moment bi ñuy wax ak moom may wax ak yow mun ñu demal sañu bopp. mais ñu ngi parce que lancé nañu diaspora bon nee nañu. mais diaspora bon loolu c'est des xam nga lépp loo gis début bi. diaspora bon amoon na temps Macky Sall lancé woon nañ ko am na ñoom ñëwaat nañu lancé nañ mais loolu mënul wëy FMI ay programme la lay tegal. programme sur programme bu ngeen pare ci programme mu tegaate beneen programme àdduna bi ñëpp lay jàppale Côte d'Ivoire bi nga xam ne moom moo ñu gën a taxaw actuellement ci wàllum économie ñoom récemment rek levé nañ ay presque xaw ma ñaata milliards la leen FMI jox te ñoom ñoo ñu ëpp xaalis ñu seen économie moo gën a taxaw mais ñun sañu déclaration yi la moo tax sañu lépp daanu kenn ñemeetuñu benn bailleur ñemeetul jël xaalisam. communication bi moom ku waay neex wax instant communication Sénégal moom. fu waay neex wax foofu dafa mel ni ci langue ba dafa mel ne dañoo ciblé kenn rek muy le président voilà l'ex président muy président Macky Sall tout le temps rek dóor ko moo yàq fii moo sàcc fii moo def nangam ba tax moo jaxase réew mi tey est-ce que tey fi mu toll nii réew mi laaj na loolu dëgg ci réew muñ ne dafa arrière réew muñ ne dañoo dool réew muñ ne dañoo sonn est-ce que loolu moom muy dëgg rek mooy benn réalité. réew moom wax ba falu am na mais wax ba liggéey amul. tey ñi nga xam ne wax lañ ñu jaar ñëpp tey boo xoolee fa ñu nekk puusul ñu paas ñu xoolal ci géej ay ka fa nekk puusul paasul parce que liggéey dafa am wax am donc ku wax ba ñu fal la nag après la nga waxoon fexe kaa concrétiser ndax Macky Sall ba mu fi nekkee au moins am na lu mu teg nit ñi gis lu nit ñi mën a duut baaraam mais di Macky Sall baaxul ñu jële fi Macky teg la fi nga kondewaat Macky Sall baaxul Macky nii Macky moo yóbbee lii mais ban bilan nga ñuy tegal lan ngay réaliser Macky baaxul wax nga bañ ne Macky baaxul daf ko ci bopp nit ñi mais au moins kañ naan baaxul ba muy dem am na lu ñu fi teg tey ba ñuy dem stade ba terre bi la ñu jël stade ba ñu demoon kan moo ko tabax terre bi ñu doon wax dafa nangam kan moo ko tabax BRT bi bu état du Sénégal amul woon fulla ak fayda kon taal nañ ko bi yàgg daa wane manifestation ndax lu nekk def nañ te loolu yëpp kan moo ko fi def donc il y a des choses yoo xam ne yow la nga war a def kee la mu waroon a def yëpp def na ko yow nga ne kii mënul daa télé daa nangam jox nañ la avec tous les pouvoirs yow la nga war a def ko ñu xool ndax mën nga wala mënul mais jamono ji ku ne Sénégal méttiwul man mi bu ma ko waxoon sax ñu bëri danañ ne kii xanaa moom nekkul Sénégal bi mais dëkk bi dafa tar benn liggéey doxatul nit ñi dàq nañ leen ñu bëri dañ leen wàññi poor ak feneen ñi nga xam ñoo nekk ci secteur public bi privé bi ñi ngi agonisé wu ban secteur moo dox jamono ji nee nañ dàq nañ fi tubaab bi géej gi ban jën nga fi gis ndax jën wàññeeku na pétrole ak gaz ñoom ñoo ko njëkk exploité wax nañ fi lu nekk Macky Sall jaay na pétrole bi jaay na ko nangam te première goutte bi nga xam ne mooy pétrole bi mu génnee ñoom ñoo ko génne boobu ba léegi ñi ngi jaay pétrole bi est-ce que tax na essence wàññeeku est-ce que tax na dund bi wàññeeku est-ce que tax na courant wàññeeku courant bi nit ñaa ngi jooy guddeeg bëccëg bay gars yaa ngi marche dimanche passé rek la ñoo lànk doon marche pour wax ne nañu wàññi courant bi dafa cher mais mënoo nekk ci dëkk wax ba ñu fal nga bëgg a wëlbatikuwaat bu ko indiwaat fitna ku wax ñu jàpp tëj ku wax ñu ne la da ngaa diffamé ku wax ñu ne nangam te ëllëg daawaati géej loolu nga fi doon xeex liberté d'expression amul tey ku wax sa xalaat ñu jàpp la tëj au nom de quoi mais loolu mënul wëy tey dañoo nar a jàpp Sénégal yëpp mais nit ñi kenn mënu leen teree wax seen xalaat dëgg la ñu kontaane la bu baax a baax tey ci entretien bi nga xam ne ñëwoon nañ ko def ko ak yow fii ci Yeumbeul Sud vraiment man moom j'avoue nangu naa wax dëgg yàlla ne waaw Yeumbeul mën nañoo wóor ku nekk mais xam naa ne buñ la tegee ci kanam moom bu soobee yàlla duñu am lu leen metti parce que voilà ay idées yu pertinent
boo xam ne neex a dégg nga fi wax aussi doo xam ne tegoo ci yoon rek ak ci sa programme suñu borom mën na ci defal tawfeex te yàlla na ko def ñu bàyyi la bu dee dafa am lu ñu fàtte woon a laaj te laaj ñu la ko nga fàttali ñu ko te tàggatoo ak gars yi tàggatoo pour tàggoo. waaw merci beaucoup am nga kontaan nañ vraiment ci déplacement bi ndax yàggal nañ bëgg émission bi mais tey la ko yàlla dogal. ci man la nag mooy daw rek. non dama leen di comprendre. ndax comme dëkk bi actuellement activités yi dafa xaw a bari surtout moom moo tax mais vraiment maa ngi ci kontaan bu baax di remercier waa Yeumbeul ñëpp di remercier surtout jeunesse su Yeumbeul ndax vraiment gis naa ay actions yu positives yi nga xam ne ñu ngi koy def donc actuellement loolu moom mooy mode bi au niveau de Yeumbeul. Au niveau du département da ngay gis jeunesse bi ñu ngi créer ay manifestations di jël ay fournitures di jox xale yi donc loolu rek daf leen di encourager te ñu bëri léegi ñu ngi koy def te initiative yooyu c'est à saluer donc ñun loolu nekk nañ ci la ñuy nekk ci la ñuy wëy ndax damaa gëm ni liy développer dëkk xam-xam moo koy yor te xam-xam boobu nag pour ñu def ko il faut ñu fexe ndaw ñi ñu jàngal leen former leen gunge leen loolu buñ ko defee fa ñu bëgg a yóbbu Sénégal mën nañ ko faa yóbbu. mais bu ñu toppee politicien jël lépp bu ko tënk ci wax rek ak yaama ne maala ne dëkk bi du dox te loolu yorul réew di gërëm vraiment équipe bi nga xam ne ñoom laa àndal mais tout le mouvement Jéem di nuyu jigéen ñi di nuyu aussi sages yi nga xam ne ñoom ñoo nekk sañu ginnaaw di ñu gunge di ñu ñaanal di ñu orienté di nuyu vraiment l'assistance bi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii assisté ma ci émission bi matin midi soir heure bu ma leen soxlaa ñu dagg seen i yitte ànd ak man di daw guddeeg bëccëg donc lépp loo xam ne mën nañ ko wala ñi ngi koy jéem ginnaaw yàlla ñoom dañ ci am taxawaay bu am solo di leen ziar ñoom ñëpp di bañ a tudd seen tur rek ndax xam nga gars yi moom parfois dañuy bëgg a nekk dans l'ombre duñu jàppale mais vraiment ay kilifa lañ ñi fi nekk ñëpp ay kilifa lañ donc bu ma ciy lim rek damay lim peut-être Aliou mu nekk sañu kilifa kër nekk suñu waajur ci kër gi moom fépp fu ñu taxaw aussi daf fay taxaw duñu gunge bu baax a baax ci lu ñuy def Aliou waaw moom mooy taaw kër gi moom moo fi nekk comme waajur ndax comme papa Gaye nekkatuñ fii moom moo fi nekk comme kilifa am taxawaay bu am solo boo xam ne aussi am na ko ci am ko ci liggéey bi di gërëm Mbay Ndour aussi moom mooy chef protocole bi moom moo nekk noonu ak chef de village Mangone ñoom aussi ay jàmbaar lañ ci mbir mi nekk ay conseillers nekk ay frères nekk ay lépp ak professeur Diarra nga xam ne mooy secrétaire général am pas-pas aussi rejoindre groupe bi ak Adama aussi mu nekk ci pôle jeunesse bi nekk ci protocole bi nekk ci lépp Adama partout ndax vraiment am na taxawaay bu baax a baax ci liggéey bi ak son excellence président mag bi président Dafe moom aussi mu nekk kenn ci man ndax ba ñuy ànd yàgg na mu créé association depuis 2011 man ma créé 2018 nekk ci mu bàyyi affaire am ñëw topp sama ginnaaw pour jiital ma donc ku baaxul wala ku la yéenewul du la ko defal mu nekk ku baax aussi ku ñuy déglu bu baax ku ñuy bàyyi xel koo xam ne jaral nañ ko lu nekk donc ñii daal ñoo tax ñiy sonn guddeeg bëccëg te fi ma teg sama tànk balaa ma wëlbatiku gis leen ñu taxaw fa donc loolu yombul ci jotaay di leen sant di leen gërëm ñoom ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp di ñaanal aussi sañu membre yi nga xam ne aussi yàlla def nañu jiitu comme père Adama ñi nga xam ne Adama Diallo ñu gën koo xam ci père Ada mu nekkoon sage aussi nekkoon ko am solo ci mouvement bi yàlla def mu wàññeeku am naa ñu matagul weer sax di ko ñaanal yàlla fa mu jëm gën ko fi mu jóge di sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen ñaanal aussi yàlla tegal leen ci yoonu jàmm ñu delluwaat ci jàmm incha allah amiin jërëjëfati des visions émission entretien merci beaucoup jërëjëfati